Rewmi 24 TV. Sonko. nay leer Sonko bëggul lëndëm mu mel ne moom moo xew ay jamono yi ngeen nga gis ay mag yoo xamante ne rek sax nañ bi jaaw waaye ñu ngay wane seen cofeel ci gi nga xamante ne rek moom mooy président Ousmane Sonko muy mel ne moom mooy candidat du peuple saa su ne rek ma ngay gën di am ay jafe-jafe ba tey jii ni rek candidature am rek ma nga ci conseil constitutionnel ñuy wax ne rek le 13 décembre le 13 janvier bi ñu jëm rek lañu ko war a càmbar mu doon loo xamante ne saa su ne askan bi ña ngay jàpp rek teewoo bàyyi mu mel ne kon candidat du peuple bi daal mu neex leen ak mu naqari la rek kii di Ousmane Sonko dina participer ci présidentielle 2024 mu mel ne jamono yi moom ma nga ca prison bu Cap Manuel waaye terewul benn yoon rek mu mel ne mu ngi ci bitti ndax xet mag ndaw góor jigéen ñëpp rek saa su ne ñu ngi wane seen cofeel ci ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom mooy candidat du peuple jamono yi.